déglu kàddu ci Joola kay déglu kàddu ci Pulaar kay déglu kàddu ci Séeréer kay déglu kàddu ci Wolof. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande te di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ mbokk yi di suñu borom ak seen bos mbokk yi amati nañ mbégte lool ngir fas yéene xuus wéyal suñu njàngale comme niñ koy defee saa su nekk waaye bëgg nañ leen bu baax kenn ku nekk ci ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu Yesu Christ muy tur bi féete kaw ñëpp te tiim lépp li nga xamante ni mbindeef la te jaaree ci moom yàlla sàkk àddina sépp ndaxte moom mooy kàddu yàlla gi loolu la téere bu wax mbokk yi bëgg nañu suñu mbokk yëpp ñi nga xam ñu ngi déglu waaye tamit di ñaan yàlla ngir ñu mën a ngoy ci dundu ñaan gi saa su nekk ndax ñaan daal dafay mbir boo xamante ni mënut a ñàkk ci dund chrétien gannaaw bu ñu muccee gëw ma ne maanaam du ñu am benn bànneex ngir di ñaan di ñëw ci teewaay aji sax nit ki mucc dëgg-dëgg xam li ko borom bi Yesu Kirist defal xam diggante bi mu am léegi ak yàlla di baayam di sàkkat bi sàkk lépp dina sawar a ñëw ci moom saa su nekk di ko ñaan gëw ma ne doom maanaam dina am soxla ba pare di du mooy baayam rawatina yàlla bi nga xamante ni mooy sàkkat bi sàkk lépp te yor lépp li nga xamante ni soxla nañ ko te di ko jox ay doomam te di wàcc ay xéwalam saa su nekk te bëgg ñu ñëw ci am kóolute googu ci moom mbokk yi tey laaj bi ñu bëgg a samp mooy ban artu la Yesu Kirist artu maanaam mbir bi nga xamante moom moo jëm ci ñaan ban artu lañ ci Yesu Kirist artu ngir ñu moytu ko doxalin gannaaw bu ñuy ñaan naka lañ war a ñaanee ak lan lañ war a moytu te Yesu Kirist ci boppam artu na ko ci téere bi kon dañuy gis mu nekk lu am solo bu ñu jàngee ci Màcc saar juróom-benn aaya juróom mu ne bu ngeen di ñaan bu leen mel ni naafeq yi ñoom ñu bëgg di ñaawal ñoom ñu bëgg di ñaan taxaw ca jàngu ya ak fa mbedd ya daje ngir nit ñi gis leen ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seen pay gépp Yeesu nee na bu ngeen di ñaan bu ngeen demee ba ñëw ci kanamu baay bi sàkkat lépp ngir ñaan waxtaan ak moom nee na bu leen mel ni naafeq yi ñan la Yeesu Kirist di wax fii moom mooy pharisien yi ñi nga xam ñoo bokkoon ci kilifa diine yooyu ci jamonoy Bani Israël doon niki ay sëriñ yi daan sol ay yére yu mag seen lépp lu ñu daan def dañ ko daan def ci ngistal muy naafeq kon baat boobu Yeesu Kirist jëfandikoo dafay baat bu am ndaxte nit ki lépp li nga xam ne daf koy def ci ngistal daf koy def ci anam bu naafeq ndax bëgg nit ñi gis ko ñoom dañ daan ñaan di taxaw fa mbedd ya di dajee ci kanamu nit ñi ngir bëgg nit ñi gis leen ngir ne ñii dañuy nit ñuy ñaan wala ay nitu diine lañu wala nit ñi ci boppam di leen xoolee yenn bët yi waaye Yeesu Kirist nee na ay naafeq lañ ndaxte lépp lu ñu doon def dañ ko doon def ci ngistal waaw ñoom ñi bëgg ñaan taxaw ca jàngu ya ak fa mbedd yee dajee ndax seeni jàngu ni ki jamono yawut yooyu maanaam kilifa diine yooyu Yeesu Kirist doon wax dañoo nekkoon ñi nga xam dañ doon bubboo diine rek waaye kàddu yàlla sori woon na seen xol dañ doon ñaan ci ngistal ci naafeq ngir wan nit ñi ne ñoom ñu sell lañ ñoom ay nit diine ñu jub lañu ngir wan nit ñi ne ñoom ñoo gën a jege yàlla ngir tamit nit ñi mën leen a xoole wala nit ñi mën leen a teg nit ñu sell moo tax Yeesu Kirist ne ay naafeq lañu waaw dañuy daje fa mbedd ya ngir taxaw ngir fësal li ñu ñaan ngir bëgg nit ñi teg seeni gët waaye Yeesu nee na ñoom ci boppam jot nañu seen fay mu ne ci dëgg maa ngi leen ko wax jot nañu seen fay gépp waaw ndaxte dañuy taxaw ngir ñaan mu ne yow nag booy ñaan dugal ci sa néeg tëju bunt bi te nga ñaan sa baay bi bët mënta gis noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo mbokk yi kon lii lañ Yeesu Kirist jàngal ngir ñu ñaan am taxawaay saa su nekk waaye bañ a ñaan ci ngistal mbokk yi neen yàlla barkeel ba beneen yoon jërë ngeen jëf